ngeen jëf mbokki site internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar li gën a fës ci xibaar yi dañ koy dooreek waa Sénat mooy ñuy saytu élection yi Sénégal yi ñoom nag addu ci problème Ousmane Sonko mooy ak waa DGE ñi nga xam ñoo di waa Sénat nag ñoom li nu wax waa DGE daal ci ni mu gën a gaawee nag ñu jox nag li nga xam moo di ay fiches de parrainage nag ki nga xam moo di Ousmane Sonko waa Sénat daal ñoom noo wax loolu daal ñu àddu ci problème bi xew DGE ginnaaw waa DGE ban bañaloon na duñ jox Ousmane Sonko fiches de parrainage am kon nag waa Sénat daal ñoom àddu na ci nee na daal waa DGE nañ jox Ousmane Sonko fiches de parrainage am nu mu gën a gaawee